waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah gars yi ñu ngi leen di ziar bu baax ci def benn vidéo rek boo xam ne daal circulation bi am fii ci yoonu Kaolack bi à 7 kilomètres pour nga dugg Kaolack gis nañ fi daal circulation bu métti na trop plus de 2 heures de temps gars yi ñu ngi taxaw fii boo xam ne mënuñ ñoo fexe ba oto yi bougé nit ñi ñëpp a ngi toog fii ku nekk a ngi toog embouteillage bi kenn xamul te cause bi ñu laajte daal mooy da nekk gars yi tëli bi la ñuy defar fee waaw léegi yow nan la ñu mën a defaree tëli ci nga bàyyi ba 2 jours avant gàmmu nga naan da ngay defar tëli loolu ci état bi loolu noonu ci fan la ko teg fan la teg loolu presque depuis mën nañu wax depuis midi ba léegi embouteillage baa ngi fii ñi ngi taxaw si tëli bi oto demut oto dikkut c'est pas normal si benn tëli la ñuy defar tëli boo xam ne yow gàmm gi ñaata weer lañ ko jàpp ñëpp xamoo nañ weer bi ban weer la kon tëli bi bu leen la koy defar mën nañ ko defar avant gis ngeen mbooloo mi ñëpp a ngi fii ñoo ngi nii essence yi ñëpp a ngi dox ñëpp a ngi nii dama wàcc oto bi nii di dox mais diggante fi ma wàccee ak fii nii essence bi distance bi kenn xamul nu mu toll te naaj bi tàng na nit ñi mar nañ kenn xamul foo jëm xam nga lii c'est pas normal gi nga gars yu bëri ñi ngi ne daw songandoo station bi station Total bi nga xam ne mooy dernière station Total bi nekk avant ngaa dugg Kaolack presque ñëpp a ngi songandoo station bi xam nga lii tamit c'est pas normal di wax gars yi teg ngeen ñu àq trop teg ngeen ñu àq donc le gàmmu mi dina bàyyi mbooloo mi ñëpp jóge fu sori ku nekk di ñëw oto yaa ngi nii oto demul oto déggul xam nga lii c'est pas normal métti na trop nag métti na trop di wax na gars yi teg ngeen ñu ne loo xam ne nag moom xam naa ne moom gëm naa ne bu leen gars yi ñaanalee ci gàmm gi moom dina deewaat si yéen de dina deewaat trop si yéen te instant bi mënoo xam maa ngi dox soo na xool plus de maa ngi dox sànq ba tey mu ñu fexe ba àgg xam nga affaire yi mooy loolu quoi naa damay dagg vidéo bi fii rek